asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziare di leen wax dal leen ak jàmm benn yoon ci suñ cours yi. Hello guys and welcome back to our English class. Today we're going to talk about family vocabulary, family members with vocabulary and some examples. Tey lu ñuy jàng moom mooy nekk lu ñu wax ay vocabulaire ci lu jëm ci wàllu famille. waaw nu ñuy waxee papa loolu yëpp donc dañuy def lu ñuy wax benn révision rek am na yu ñu ci jotoon a jël ñu def ko révision boole ko ak yeneen boole ko ak ay exemple tey loolu moo nekk suñu jàngat bi di la wax yow mu nga xam ne nii fekkee bees nga ci chaîne bi yaa ngi doon di gis suñu vidéo yi ñu ngi lay ñaan nga abonné boo abonné nga aimé ko nga partagé ak sa xarit yu nga xam ne ni bëgg nañuy jàng anglais. Donc tey loolu la moo nekk nii family members and vocabulary. Family members. Who are your family members? Who are your family members? maanaam sa membre famille bi ñan la ñan ñooy sa famille. Who are your family members? donc mën nañ koy am comme question bu ñu ko laajee. donc answer to these questions. maanaam répondre question yi tontul ci laaj yi. answer to these questions. tontul laaj yi. laaj bi ci njëkk mooy who are your parents? ñan ñooy say waajur? wala kan mooy sa waajur ci min say waajur mun na nekk loolu. who are your parents? ñan ñooy say waajur? mu koy wax my parents are my father and my mother. My parents are my father and my mother. samay waajur mooy sama yaay ak sama baay. My parents are my father and my mother. Who are his parents? ñan ñooy ay waajuram? Who are his parents? ñan ñooy ay waajuram? loolu lay teg who are his parents? donc mu koy tontu his parents are Ali and Fatou. His parents are Ali and Fatou. donc ay waajuram ñoo nekk Ali ak Fatou maanaam Ali ak Fatou ñooy ay waajuram. donc mën nga wax ne his parents are his father and his mother wala nga waxee ko nii. Who is your elder brother? moom mooy kan mooy sa mag bu góor. Who is your elder brother? elder moom mooy ku gën a mag maanaam yes. Who is your elder brother? Abdul is my elder brother. Abdul moom mooy sama mag bu góor. Abdul moom mooy sama mag. wala nga ne my elder brother is Abdul ba tey mën nga ko wax tontoo noonu. Abdul is my elder brother. My elder brother is Abdul. ñi am beneen question. Who is your uncle? maanaam kan mooy sa nijaay? kan mooy sa tonton? donc uncle moom mooy tonton moom lañu wax ci mit oncle ci français. My uncle is the brother of my father. My uncle is the brother of my father or the brother of my mother. donc my uncle is my father's brother. donc mën nga ko amee comme nii ci mit ñaar yëpp baax na. lu muy tekki moom mooy sama nijaay mooy sama mag bu góor sama papa rakkam bu góor wala magam bu góor mooy nijaay. Who is the mother of your father? wala nga ne who is your father's mother? Who is your mother's father? kan mooy sa bu njëkk bi lu muy tekki mooy kan mooy sa yaayu papa sa papa kan mooy yaayam. beneen bi mooy sa yaay kan mooy papa. The mother of my father is my grandmother. The mother of my father is my grandmother. wala nga ne ko my father's mother is my grandmother. maanaam sama yaayu papa mooy sama maam loolu lay tekki sama yaayu papa mooy sama maam. sama papa yaayam sama maam la loolu sama papa yaayam sama maam la. The mother of my father is my grandmother. My father's mother is my grandmother. ok ñu dem ci beneen.
The sister of my mother is my aunt. The sister of my mother is my aunt. The sister of my mother is my aunt. Ou bien, my mother's sister is my aunt. My mother's sister is my aunt. Maanaam sama yaay rakkam bu jigéen wala magam bu jigéen lu lay tekki moom mooy sama tante mooy sama yaay magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen. How many sisters do you have? How many sisters do you have? How many sisters do you have? Donc dana ko laaj ñaata rakk yu jigéen nga am wala ñaata mag yu jigéen nga am mu ne ko ci I have 5 sisters. I have 5 sisters. Am naa juróomi rakk yu jigéen wala nga ne ko am naa juróomi mag yu jigéen rek. Another question. Do you have sisters and brothers? Do you have sisters and brothers? Ndax am nga ay rakk yu góor ak ay mag yu góor wala nga ne ko ndax am nga mag yu góor mag yu jigéen. Donc mu ne ko no, I haven't any sisters. I don't have any sisters, I'm sorry, but I have 2 brothers. Aw mu benn rakk bu jigéen waaye am na ñaari rakk yu góor. No, I don't have any sisters, but I have 2 brothers. Where does your aunt live? Where does your aunt live? Where does your aunt live? Loolu lu muy tekk mooy sa tante fu mu dëkk? Sa tante fu mu dëkk mu koy tontu. My aunt lives in the United States of America. My aunt lives in the United States of America. Sama tante mi ngi dëkk Amérique. Where does your aunt live? My aunt lives in the United States of America. Donc lives bi dafa war a am s parce que troisième personne. Is your niece a single? Is your niece a single? Is your niece a single? Mu ne ko yes, she is. Yes, she is. Is your niece a single? Yes, she is. Ndax sa jarbaat bi célibataire la? Mu ne ko waaw moom la kay. Does your mother have a daughter? Does your mother have a daughter? Does your mother have a daughter? Ndax sa yaay am na doom bu jigéen? Does your mother have a daughter? Daughter. Does your mother have a daughter? Ndax sa yaay am na doom bu jigéen? Daughter. Donc moo nekk noonu ñuy gis bu ma nekk doom bu jigéen. Another question. Is Ami your grandmother? Is Ami your grandmother? Is Ami your grandmother? No, she is my niece. Ndax Ami mooy sa maam? Mu ne ko déedéet sama jarbaat la. No, she is my niece. Is Ami your grandmother? No, she is my niece. Do you live with your parents? Do you live with your parents? Do you live with your parents? Ndax yow ak say waajur yéen a dëkk? Mu ne ko no, I live alone. No, I live alone. Déedéet man rek maa dëkk. Do you live with your parents? No, I live alone. How old are your parents? How old are your parents? How old are your parents? Say waajur ñaata at lañ am sa waajur yi? Mu ñëw nag my mother is 27 years, but my mother will be 29 next month. Sama yaay mi ngi am 27 ans maanaam ñaar fukki at ak juróom-ñett. Wante sama baay weer bii di ñëw lay am ñaar fukki at ak juróom-ñeent. Who is old between your mother and your father? Who is old between your mother and your father? Kan moo gën a mag ci sa yaay ak sa baay? My father is older than my mother. My father is older than my mother. Sama papa moom moo gën a mag sama yaay. Sama papa moo mag sama yaay. My mother is older than my father. How much does your uncle buy his car? How much does your uncle buy his car? I don't know. Mu ne ko sa tonton bi moom ñaata la jëndee otom bi? Mu ne ko xamuma ko de. How much does your uncle buy his car? I don't know. Xamuma ko. Who is the eldest? Who is the eldest in your house? Who is the eldest in your house? Kan moo mag ci seen kër maanaam kan moo ci gën a mag? Who is the eldest in your house? My father is the eldest in my house.
My father is the eldest in my house. Sama papa mu mag ci kër gi. Wala fekkee sa maam moo mag nga ne ko my grandmother is the eldest in our family. My grandmother is the eldest in our family. Maanaam sama maam bu jigéen moom mag ci kër gi. Moom mag maanaam kenn magu ko fi moom tax ñu ne ko eldest. My grandmother is the eldest in our family. Okay guys, thank you for listening to us. Thank you. This is the lesson that we bring for you for today. Thank you. Have a nice day. See you in another class. Take care of yourself, guys. Thank you.